mbokk yi sétan télévision mo rabatu ndia ngeen jëf ci and bi ak kolote bi ñu fassiyene ñu gër ci xibaax yi diko tambalé ak ci gëna fess ñu yé taxir nak ci Mauritanie besuk altiné ji ñu jëm ci lañu wara amal nak jotaay bu ñëkk ci pencuk assemblée nationale lolu nak ñu dal di ko rek fassiyene amal ginnaw ap dogal gu tuké ci nguruk Mauritanie waranté gu tax way gu wuté itam ci digënté ñi nga xam ñoy kilifa yi politique yi ci lu jëm ci dogal gi tuké ci biir neeg bi nga xam mo yor li doxal kër gu kawé gi nga xam té nak moy kër gu attakaay gu kawé di né ci réew mi ci lu jëm ci waat ñu fassiyene wañi waat élection yi ci diwanu Arafat ak Elmina club bu Elmina amna ndam ci kaw club bi ñi wax police naka nonu concorde yapulé ci kanamu club bi ñi wax deux lolu yépp di dugg ci ñaarelu ko patch championnat bu Mauritanie mbokk yi jangeen jeuf ci andi ba qualité bi ni len ko junjé won ci bopu xibaax yi ñuy taxiru nak jamono yi nak besuk ëlëk ci altiné ji nak wax nañ yi ci lañu wara dox ap ndajé mu ñëk ci bir assemblée nationale lolu nak mu melni ko xamlé rek ginnaw ap ndogal gu tukké ci nguruk Mauritanie nak barke demb ci aljuma ji ñu gis nak ndajé mi ñu fassiyene amal nak ëlëk indi na rek ap waranté gu tax ci diganté ñi nga xamné ñoy kilifa yi politique yi ci réew mi naka nonu député yi nga xamné ñoo né ci kujju gi mu melni amolo nañu sax ay ka dajali ko ñaxtu ci bir ensemble national ngir nakarlu ñak sammo bi nga xamné nguur gi ñak nako sammo ak liñu teural ci constitution ko réew mi ak liñu teural ci walu bion lolu nak mom la nguur gi wéddi ba mu sét wécc nenañu nak faaw ab ndogal tukké ci ñittum réew mi ngir ñu amal ab jotay bu ñëk ci ensemble national naka nonu ci leneen ci xibaax ba tay niñ ko junjé won ci bop ka xibaax yi waranté gu tax gi nga xamanté itam amna ci ndogal gi nga xamné mo tuké ci kër gi nga xamné moy kër gu attakaay gu kawé gi né ci réew mi ñu fassiyene rek amalaat élection yi ci diwan bi ñi wax Arafat ak Elmina lolu nak ñu gis né waranté amna ci lool rawati nek ki nga xamanté nak mom moy njitu ka kurel gi ñu ko denk saytu élection yi ci réew mi mom japp na né nak loolu lu ko yem la ndax ñom lijeenti won nañu mbir yi ba mu téggé bo loolu nak japp na ni da fay gëna lejeel li nga xamné moy résultat élection yi ñu jotona joxé naka nonu ki nga xam moy maire Arafat Hassan Oul Mohamed japp na ni nak ndogal loolu le ñu fassiyene defaat ci ñaari diwan yi ñom tegguñu ko fenn ci wenen wala ki nga xam ni mo njitu ko parti UPR ki nga xam ni moy njitu parti nguur gi Sir Mohamed Oul Maham mom japp na ni nak ñom sen parti ñoo gagné fofu le wa ndax nemeku nañu ay njut ndjay yu bëre yo xamanteni nak kujju gi dañ ko amal fofu le ci diwanu Arafat ci leneen ci xibaar ki nga xamne moy ke jeewri di ñu fi denk walup bitik rew ak ndimbal Ismaïl Oul Cheikh Ahmed mom wax nañu nak mo teewali rew Mauritanie ci ndaje bi nga xamne mom lañuy amal jamono jiile di and di ndaje mo xamne nak a jeewru ñu denk walup bitim rew ñoko wax sekku mu di ndaje bi ñuy wax forum international jëm ci walup yokute ñu war ko amal ci capitalu Japon Tokyo nonu nak mom jeewru ñu fi denk walup bitim rew war fa and ak délégation bu takku bokku na ci directeur bi nga xamanté nak mo yor lepp lo xamanté nak dafa jëm ci walu Asie ak Amérique ak ñi nga xamné ñokoy xelal fofu le ci ambassade bané ci Tokyo ñuy xarandi nak jamono jiile ne ki nga xamanté nak moy gouverneur bu banque centrale mom Abdul Aziz Oul Dahi momete dina tewali Mauritanie ci am ndaje mi nga xamné war nañ ko amal fele nak ci Indonésie di ndaje mo xamanté ni nak gafa gi ñuy wax fonds monétaire international ak banque mondiale ñoko wara amal fofu le ci Indonésie ci digënté besuk juroom ñettelu fan japp besuk fukk ak ñaarelu fan ci wéxu yi ñu né Oul Dahi nak wax téwé ndaje mi nga xamné mom lañu fassiyene amal ngir waxtané lepp lo xam dafa jëm ci walu financement yi jox réew yi ci aduna bi wërngal kep lolu nak mu fassiyene itam téwé yeneen ik ndaje bokku na ci ndaje mi nga xamanté nak moy ndaje kurel bi lekkale lepp lo xam dafa jëm ci walu gafa gogu ñu naan fonds monétaire international ak lepp lo xam dafa jëm ci financement ci aduna bi wërngal kep bokku na ci benen ndaje bo xam dina ko téwé di ndaje mi nga xamanté nak moy ndaje kurel gi yor walup yokute ci aduna bi wërngal kep
ñu dem ci walu tagat yaram fofu nak mu melni jamono yi nak ñi ngi ci ñaarelu ko patchu ko championnat bu Mauritanie nak non waxon nañu nak ci ndjel benuk xibar gi ne club ni wax police mo am dam ci kaw club bi ñuy wax club bi ñu nan elmina gen bal mo am dam ci kaw club bi ñu nan police ci ñaari bal yu raxul dara lolu nak mu melni lepp da fay dugg ci ñaarelu ko patchu ko championnat bu Mauritanie nak non club bi ñuy wax deux mo am ndam ci kaw club bi ñi wax concorde ci ñaari bal ci ben lolu nak ñu gis ne club bi ñi wax deux ay que pognam yokuna ba ci ñenti pogn buñu setlo digantem ak concorde concorde nak batay amagul ben pogn ci ñaar yoy ndax dafa yaqule ci ñaari match yi nga xamne jot nako football fofele ci championnat bi naka non nak club bi ñi wax armée ak garde national ñomet armée amna ndam ci kaw garde national ci ñaari bal yu rax ben naka nonu ñu gis ne nak FC Noa Dibou Mohamed jamono yi nak mo daldi rek jitu ci li nga xam moy championnat bi top ci club bi ñi wax FC Tavazen naka nonu Elmina jamono yi ku ci ne rek am nga ay point ci li nga xamantene nak mom moy championnat bo rawé nga sa moram ci ay bi ñu dem ba ci xibaar yi ke bitim rew ki nga xamne app congolais na nak doon app fajkat médecin la mom dañ ko daldi rek djebal app neexal biñuy wax prix nobel de la paix ngir delo ko ndukal ci liguey bu rafet bi nga xamne nak doon nako def di xettali jigen yi nga xamne dañ leen doon sakku waye jigen yi nga xamne nak dañ doon amal ñawteef ci sen kaw lolu nak wax nañ def nako lu tollu ci ñaar fukki at di xettali jigen ñoñule mom denis nak japp nañ liguey bi ko tambale rek ci atum jooni ak juroom neen teme rek juroom ñen fuk ak juroom ñent ñu gis na nak fajna lu toll ci ñenti jooni ke jigen yo xamanteni nak bokku na ci ñuñu sakku waye bokku na ci ño xamanteni nak dañu leen def ay ñaawteef yu metti ci penku ko rewmi ñu naan Congo lolu nak liko waroloon bokku na ci xirok nga yo yi nga xamanteni nak mo amon ci digante kurele fa yoron gannaay fofele ci rewum Congo ñu dem ba ci Libye fofu nak délégation bu Nations Unies bi nga xamné mom lañu yabal fofu lé ci Libye ñom nak rafetlu nañu liggéey bi nga xamné kilifa yor walu karangé ci Libye amal nañ ko jamono yi ba japp nañu sax am nañu yaakar né jamm dina délu ci fofu lé ci réewum Libye lépp nak ci ndimbalu mbotay xéti ñaan Nations Unies ñom nak ñi ngi gëreem bu baaxa baax liggéey bu rafet bi nga xamanté nak ñom kilifa yu amal nañ ko ak gouvernement bu Union Nationale bi nga xamanté nak ci njitalu ka Faye Sarrage la mom jitu rewuma naka nonu nak délégation bu Nations Unies bi ñom dal dinañu rek bind ab bataxal di ci soñu ñi nga xamne ñom ñoo fay amal ay ñaawteef ñu daldi rek dakkal ñaawteef yi nga xamne nak mom ñu amal fofu le fexé rek ba kurel yi yor ngannaay ñu tek sen ngannaay bayyi rewuma mëna dox ci jamm dañuy dem ba ca Algérie fofu nak ki nga xamantene nak mo njitu ko gouvernement ba mom Ahmed Ou Yahya xamle na nak ne élection xëccio falu ko njitum rew fofu le ci rewum Algérie dinañ ko amal ci waxtom ci atum ñaari jinné ak fukk ak juroom ñent dinañ ko amal ci waxtom nenañu nak lenn du tax ñu acc wala ñu soppi waxtu nga xamantene nak mom ñu japp ngir amal ci élection yoy le ou yahé nak xamle na ci appel buñu amalon ñom politiciens yi fofu le rawati na parti bi nga xamne ñuy wax parti groupement national démocratique ci njitalu njitum rew mo Abdoul Aziz Bouteflika wax nañu nak na ñom duñu fecci itam pencuk rew ma duñu ko fecci way itam nak nonu itam dinañ amal élection yi ci waxtu dañuy téralé xibaar yi ak Palestine ki nga xamanteni nak ap ke kangam la xam xama match nak ci lepp lo xam dafa jëm ci mbirum Jérusalem mom jamono yi nak mi ngi ak artu ñi nga xamne ñoy tak der rewum Israël fa rek moy tondiku li nga xamne moy situation bi nga xam mo am fofu la ci Jérusalem ragal na nak né Jérusalem man na am ap explosion bu reuy bo xamanteni nak dina am ci digënté askan wi nga xamne ñoo dëkke fofu la té lolu nak japp na né ay du yam ci bop borom wax nañu nak ñi nga xamni ñoy israélien bu fekke dakaluñu seen ciong yi nga xam ñu amal ci kaw palestinien yi bu ñu moytu nak mbir mi dina gëna jéggi day mom Jamal Omar xamle nak ci ay cadeau mi nga xamne jox nako centre kër gi nga xamne nak moy kërug Palestine bi yor walu jokolo xamle na nak né nguruk Israël jamono yi ci xex bi nga xamne mom la dugg ci digëntem ak domaine réewuma palestinien yi lolu nak japp nañu tagguñu ko ben yoon ci yoon tagguñu ko ci yoon waye itam
manam jëfti nit ñi def fofu le ci jumaa wu Jérusalem bi teguñu ko itam ci yoon mbokk yi fi ñu yam ak en ci xibaax ñu fatale ne gënal fa ci bop xibaax ñuy taxiru nak besuk altiné nak ëlëk né ci lañu wara amal jotay bu ñëk ci assemblée nationale ginnaw ay dajalé ko ak ñaxtu yu bari yo xamanteni nak député yu kujju gi amaloon nañ ko fofulé ci assemblée nationale ngir nakarlu ñak samo bi ngur gi ñak samo ak constitution réew mi waranté gu tax wayé gu wuté ci diganté kilifa yi politique yi ci lu jëm ci ndogal gi nga xamanteni nak mo tuké ci kërok attakaay gu kawé gi né ci réew mi ngir ñu amalat élection yi ci diwanu Arabat ak Elmina club bi ñu wax Elmina mo am dam nak ci kaw club bi ñu wax police nak nonu concorde yaqule na ci kanamu club bi ñu nan deux lolu nak ci ñaarelu ko patchuk championnat bu Mauritanie la mbokk yi jangene jeuf li ñama gën ci xibaax yi ñeen jox dig dajje ba lak inshallah di len fatali neen mën ngeen setana suñu ne xibaax ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankasuk Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci akanam yu len ñaanal fananum jamm di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We'll be right back.